ñi ngi sant yàlla suñu boroom di muslu ci moom di làqu ci moom bon boni suñuy bakkan ak ñaawteefi suñuy jëf. yàlla mi nga xam ne ku mu jubal doo réerati mukk waaye ku mu réeralit doo jubati mukk. di seede ne yàlla boobu benn boroom la buñ dul bokkaale kenn. di seede di saxal na muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawul suñu boroom la di jaamam ñu ngi julli ci moom di sëlmal ci moom ak ay ñoñam ak ay sahabaam. bokki jullit yi yàlla suñu boroom mi ngi ŋàññi ñi nga xam ne àdduna daf leen a gënal alaaxira ci barab yu bari nag ci téereem bu tedd bi bu sell bi. yàlla am na ñu muy junju ne ñooñu nga xam ne jaay nañ alaaxira jëndee ko àdduna yàlla nee na du woyefal ci seen kaw mbugal te it duñu am ndimbal fii duñu am ndimbal fële. yàlla ne jàjjul ñi nga xam ne dañuy bëgg àdduna gënal leen alaaxira moo tax ñu bàyyi alaaxira jàpp àdduna. yàlla suñu boroom ne naka gaa yooyu nga xam ne ñoom ngay woo yow Muhammad ñu bañ laa wuyu bëgg àdduna moo tax duñ la wuyu mukk li ngi leen di woo duñ ko déglu mukk duñ ko dégg mukk ndax ñoom dañoo bàyyi alaaxira ci seen gannaaw jëm ci àdduna. ñi nga xam ne dañoo jël àdduna mu gën a leen alaaxira ñàkk a xam ak xel mu bon mu ñaaw moo ko waral waaye alaaxira day moo gën te it moo amuk mucc. mbokk yi doomu aadama li ëpp ci ñoom liggéeyal àdduna sonn ngir àdduna moo leen gënal liggéeyal alaaxira sonn ngir alaaxira. loolu day feeñ ci seeni wax di feeñ ci seeni jëf di feeñ ci seeni jëflante. boo demee ci magasin yi buntu boutique yaa ngi fees dell nit ñaa ngi buuxante. buntu marché yi nit ñaa ngi buuxante. buntu stade yi nit ñaa ngi buuxante. mboolem barabu fawukaay yi nit ñaa ngi fay buuxante. waaye buntu jàkka yi day mu nga wéet lool duñ buuxante mukk ci buntu jàkka yi ak jumaa yi. nit ñaa ngi buuxante ngir sàkku àdduna mu jaral leen lu ne waaye duñu buuxante mukk ngir sàkku xam-xam boo xam ne daf leen di xamal yàlla walla xam-xam boo xam ne daf leen di xamal seen diine. li ëpp ci jàngkat yi nga xam ne ñi ngi jàng ngir am place bu ñu mën a liggéeye ba am alal ci àdduna li ëpp ci ñoom moo tax ñuy jàng waaye li ëpp ci ñuy jàngale it bëgg àdduna moo tax ñuy jàngale. li ëpp ci nit ñi jàng àdduna moo leen gënal jàng seen diine xam àdduna moo leen gënal xam seen diine. li ëpp ci nit ñi koo ci woowoon ne ko yow faratay njàpp sunnay njàpp lan moo yàq njàpp faratay julli sunnay julli lan moo yàq julli li ëpp ci nit ñi xamuñu ko. waaye koo ci laaj li nga xam ne mooy xew-xew yi xew tey jii ci bis bi mën na la ko taril comme ni muy taree turu ndeyam ak baayam. nit ñi àttan nañoo yanu coono bu ne ngir àdduna waaye mënuñoo yanu dara ci coonoy jaamu yàlla. li ëpp ci nit ñi koo ci wàññi dara ci àddunaam walla nga wàññi dara ci darajaam nga gis mu daal di mer
jaral ko mer jaral ko gedd waaye koo xam ne kii diinam dara def caa wàññeeku du ko tax a mer du ko sax yëg sa àdduna loo ci maanaam loo wàññi ci àdduna mu mbere la waaye nag loo wàññi ci diinam amu ca soxla kooku ndax bu ñuy lim ab jullit ndax moom danañ ko ci boole wala kenn du ko ci boole li ëpp ci nit ñi bëgg àdduna waral na seen liggéey duñ ci seetlu dagan duñ ci seetlu xaraam nu mu amee alal rek baax na dootu seet ndax lii may jëflante kii ndax lu dagan la ndax lu xaraam la loolu seetatuñ ko lii may waxante kii ndax lu dagan la ndax lu xaraam la seetatuñ ko waaw kii li may jox ndax laab na wala ndax laabut waaw kii li ma koy wax ndax dëgg la wala du dëgg lu bare ci nit ñi seetatuñ loolu waaye li ñu seet mooy naa am rek bokk yi naa am rek wóorut boo amee ndax li nga am danga ko jariñoo yow wóoru la ak boo ko jariñoo ndax dana la jariñ wala du la jariñ dara wóoru la ci bëgg àdduna dana waral nit ki di giñ di waat di xuloo ngir rek àddunaam jag waaye déedéet bu fekkee ne diineem la déedéet jaralu ko loolu mbokk yi nañu xam yàlla lu mu doon ci nun jaam ñi xam yàlla fu mu ñu féete lu jiitu ñuy ñëw àdduna ak bi ñu nekkee ci àdduna doomu aadama mi ngi ci biiru ndeyam suñu borom di ko jox lekk di ko jox naan di ko fegal tàngoor di ko fegal sedd di ko wattu ba mu ñëw àdduna nga ñëw àdduna tey commencé lekk commencé naan commencé am yére yoo sol am néeg boo dëkkee loolu ndax yaa ko faggu kan moo la ko faggul ku dul sa borom kon nit ki war naa wóolu boromam ci boppam ba lu muy lekk mu laabal ko lu muy naan mu laabal ko lu muy sol mu laabal ko lu muy dëkkal mu laabal ko lu muy jëflanteeg moroomam wala mu di ko waxanteeg moroomam mu laabal ko te setal ko ndax yooyu yëpp bu ëllëgee borom bi subhaanahu wa taala daf ñu koy laaj bëgg àdduna dana waral nit ki ñu nodd muy dégg ñu liqaam muy dégg du ko tax a wuy ji de ngir lan ma ngay njëkkante ma ngay giiroo àdduna ab jaam bu fekkee ne gëm na yàlla te ak ngëmam di dëgg bu déggee baatub allahu akbar lépp lu mu jàppoon daf koy bàyyi ngir wuy ji boroomam bu defee farata ba pare delluwaat ci ab liggéeyam waaye waxtu julli jot ñu nodd nga dégg ñuy liqaam nga dégg nekk ci àdduna nekk ci ay caaxaan wala nekk ci am po te ku wàññeeku woon ne la yow doo ab jullit mu jaral la xeex mbokk yi nit war naa xam boppam nit war naa xam moroomam waaye nag nit war naa xamit nag boroomam lu mu doon ci moom yàlla mooy ki nga xam ne moo jëkk ci nun mooy mujj ci nun kon kooku war nañ ko bàyyi xel ci suñu jëflante ak suñuy wax àdduna kenn du ko kenn du jaay alaaxira di ko di ko jënde àdduna kenn du jaay alaaxira di ko jënde àdduna jaru ko kon nañu bàyyi xel ne jaam bi dafa am lu boroomam moom ci moom loo xam ne nii bu ko sànkee bu ëllëgee boroomam dana ko ko laaj allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allahu ya rabbal alamin yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin